Assalamu alaikum. Moi, nak je tenais à parler, mais wak en wolof parce que man ñima bëgg ñu dégg ko moy suma askan bi. Dañu xam lu tax ñu jox di topato li ñuy topato. Du demb barki demb la depuis 2012 ñu ngi out yoon di xalaat di sét ñu mëna and ak ñun ño xamné seeni xalaat mengo na ak suñu yoss ci biir Sénégal ak ci Europe ak ci États-Unis fepp fo xamné ñun suñu tank mëna fa taxaw té ñu gi fi sé suñu mbokk waxtaan nañu ak ñoo ay bom xam xam africain ay bom xam xam sénégalais and ak ñun ñi gëstu di gëstu di gëstu ba gis ni ñu wara def ñi la di jël tour wi nak tuddé ko avenir au pluriel africain associé parce que Sénégal mënul dox té dëkk yi ko wër té ñu suñu dëkkalé ñom seeni problème réglé wuñ ko parce que ëlëk li xaw ñi ñëw ci tugal dinañ ko def itam dugg ci Sénégal té ce sera l'anarchie ñu bëgg nak buñuy défa dañuy défa suñu kër défa suñu kërru dekkondo yépp té dekkondo yépp ay africain lañ këm ñun Sénégal kenn mënul taxaw né malien nekkou fa guinéen nekkou fa gambien nekkou fa ak yenen man exemple la ci ñooñ man bu fekkone damay top suma wa kër mam rek soré na fa wayé dañu xamné afri yépp ben la buñu jappo té out solution pour ñëpp ñëpp ñi ñoy am ngañaay té kon ñëppay contane ti ci bari nañ fa nak moñu taxajuk wa kay lolo taxone nak may présenter Abdoulaye Madi Ndiaye mi nga xamné mom moy yenu suñuy bëgg bëgg ñu top ci gannaaw Abdoulaye Ndiaye ngemb ko and ak mom nak jikko xalal yoon bi bu mu gëna leer comme ça ñu mëna dem ba présidentiel yi ba après présidentiel parce que ñun présidentiel commencement rek la ligé bi mu ci kanam voilà loolu lañ leen bëgg wax tay fi ci sunu xéna wa Sénégal ñu bari xam ñu ko wayé bo démé ci digi ties bo laccé kan moy Abdoulaye Madi Ndiaye dinañ la wax moy kan Abdoulaye Madi Ndiaye doomu ties la doomu Sénégal la ku ko xamé dafa yaw xam adina gis adina am xam xam du ci ben fan rek nak ci ay fan la am xam xam mune nak suma xam xam bi yeb man nak dama bëgg and ak ñu am même vision ñu taxawal Sénégal yalla def man fi France xam nañ ma fi man fekk na man tam may wut yalla mo tax suñu ñaari yoon yi dajé bañu dajjo nak ñu jappando ku nekk japp ci sa lox mom mané len nañ dox nak ñu uti ñeneen ñu dimbali limay ñaan d'abord moy ñu dégluñu buñu ñëwé ba pay ba dégglu dinañu xalaat buñu xalaaté dinañ jël seen décision suñu déjël seen décision bu dé ci ñun lañu jëm ci ñun ñu ngi leen di xaar ku ñëwé ubiñ lañu lu buntu soxla nañu ay nit ño xamé dañuy jappalé tamit non lañ ko gissé ni ñi défé ni non lañ défé Sénégal Sénégal sa mo gëna yëngu ko fi ci France kon nak jerejeuf ma lay remercier yomi ñew di set meñu bi importance wu nit ñi war ñoo xam nga ñew di ñi xamalel nit ñi parce que xam ak xamalé du ben yow da ngay xamalé nit ñi motax ma lay gëm jerejeuf Senegal, immigrate to Senegal.